Some people legal way of life. Some people don't ask some people come go. Did you begin to go around the young feed dry rand to dry burje? Go and see you when I'm going to finish. Boy, danga boy, ahi dekan do dafa meeti boy, ngir yalla yonni bi boy. Ah no sene ni samba ale no nga ñaké hel, nga ñori daj na bi. Way yu nunu way. Kéro bayna la fel. Yo su tém bi joté rek nga dé door complet. Man ma la gina. Dédé, nagu dool li wëñ la boy. Boy sama, dama ci dé overlo. Boy li wëñ la, duma la wa déglu ko, li wëñ la. Soy door da nga né disturb nit yi, dañ dé bay fi ci ligé bi, nga nagu door melni disu na bi su tangé nga ñori. Bay li yu nunu. Fos disturb ken, ya ngé door, ya ngé disturb nit yi bu an ma fi réel. Fa la gina ñégi ndogu nak yow tammi. Su wéré nga guiné fa lay guiné ndog ndog way nga liggé ci neige wi boy wala nga liggé ko in good time suba télé ni di ñëw da nga bay fi liggé bi ya nga wa rek boy nana ma jox ndog bay li ci sama yi jigo yi nga néma ay dañ la jox ndog wala yi nak kulun nak yow xawma yow wër ko lum la dé def yow boy da nga wara bay sa jigo yi boy boy demal félé way buma sonal way yi ya ñu disturb nak da nga bari complain torop buma sonal boy sa mbana bi nako solé ni amul hel dara boy yi dama jaxal ko la ko Like you, boy. So go out boy. You need to boy. You have to dig a door and you find again. Dig a door. You dig a hole. Huh? No, it's more than you. You stop. You so much stop. You're not going to get outside now. Dig Boy, you know how to experience, boy. You're so bad now. You so go out and you need to get three years to get a man. Wow, you know how to get a man. You know how to get a man. You know how to get man gis lo legui bidon yi duulin bu ndaw bi 600 la man dama tit soble nak bu yagge de mom duñ amati luñu wolé ka bagage yi pas cher ak wéru koor bi mam kam mo ma wara kol tém bi man nga am ni legui lañ dugasi mam lolu nga ma laaj wa ki ta mën na kol ma wéru koor yalla bi lof lay gis lof mam Dede, so mo meuto sa jena yi dama ko jele meego nga meego da nga de wara ligue ñu taw di hol jena yi ablay sa onko bi da ko de duga rek mo or bi su ko man duga mo na buga wajjo ko sa ma ko de leew man tele ko ñu tok begge sama tok ma relation ñu tok ko digel fu ñu ngare man ñu tok ah ye tri ale wer ko bu sa fele wala de fa ni re ko la gam ko dok na sa har ma ko ko lu ta du dok very core yalla bi lo ya hang nga mare ma Rino niwa garibu tangala di fini. Eli. Debi kala. Ila ko. Hello. Malik Riyani. Yes, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay arefi ay ogi. Mafi. Silwane dana ko mer ko. Waaw waaw ni ka fi lek ak naaj bu tanga billahi or bi yombu de dewen kay mom ori dewen kay isu dara billahi. Tigal. Wali hanga lu ñoo def hanga lu ñoo def tay ha te so wati ligé nga ñu ndogu ligé lo ma doone te so wati nga ñu ndogu mam kañ la wéru ko mista ak kañ la invite ah yo o debi tel na di waaw na lo la tay ni ah bo ne na di ga mom wat na fa ñu sama wati ligé re inshallah na ñu na ja inshallah waaw Malaha, bye. Mantok. Paro. Yo, lu mo to no ma interrupt. Love ladies, very cordial bi. Koy waxal bi ko invite. Mbara. Buma ya. Mbara. Very cordial bi. Ay ma. Dari bi la ko xada fay bu la xam yego dina ma pizza. Ma, pizza bi ñew na legi ice cream mo de. Ma ñu ci as very cordial ragala di ala tuti.
Yo xam nga fo bu ba bepp la fek ak filin rek ben ko djou djou ko ay man famous mo tan fi dañ bi yo sa client bi mune lan xana mo mbour liguey capinta mo tamit ki da nga fokk client la ki ndogula ma invite ni boy ci konvi fi wa ndog borom bala de sori wut fi rek ga mc la ngay def way am le fa tuhu legui da fa tuhu la kay koku borom bala kay def na lu ba te lo xamut di nga niko or soje tandarma mu leka sa baraj bu ci nek xamul ko sa waguma la nga ñu ubbu ci lobu tan yow célibataire bi vraiment ñu ola fu nga dem fessel sa bir bi man mana yow ñeuf fi nga xamna lo lay leka ko ko la okay fu nga leka ko yo ye legu leg bu fa dem sa mo gene yow nga dem la te man xamna la ko ko ola yow bu re setu ci dara yere man de daw ko de borom balal defal lo wa so bre soy dem nak sa buksi ni da nga mixo nga simi buksi da nga outil tiara yo demale dure nga def sa mbahane bi nga wa solo ni ngir yalla nga gine mbahane wa solo ko mu djub gos do meuna dem ci kiri jambour nga xol ni dañu fa nga dof amissane yes lay nam mom la bi su ñewé ah boko man tam ko lu bu ko la kaw bo meuna nu ma ma jet lo la ki lu mduro ni lay twitter way ki ni twitter mi graw na school ala bi mom twitter instagram bi la bi gu harisam bu la harisam bu twitter fa su gina di ala bi am na ko nak Dadi bi demal liguey no degluma wala gis nga so gisi mané Abdoulaye téré ni amna ko ra indi lal ci kër bi fa leen té bari lal bu mënon wax nga Abdoulaye du mëna liguey contrat bu mëna dafa di sim mom man ma ngay dem régime mota may dem mo dama né dama liguey jali sa liguey on instant lo dadi bi liguel ñu may invite lo xamantene nduguma la waxone fofu lay dem ni ko yo chaandu hay chaan nga jiss tale bi li akara suma boti famous wa legi mo len ñu a chaque baana bi bu baax sama wona lolu bi li ñango solat ni ni lañ ma xamé sey ka bi wa do na ablé ndo bi sen bori koñ la diké sa bori ko ko sen koñ la diké wa ok ni la wona wa dafa suri kay ma dem a yoon wa na lo bolo ñu demane kum ko nun la ken ablé ay sona lay dadi bi chaan bi li dadi bi demal ligéy ligio dalal ele su suba wa wa kon nango defenu lawon fawon si wa salam wa salam le dere bi wa bu bari le munut na tambi boy tan ni kon se buta nga la ndogo hide won boy bay ho di la na ci lo mo melon si wa la talum na la talum na la la gay ki du dere bi la ni Dama participer ci do ci wax dama wa participer ci do ci wax
Legal. Yo, sudah darah saya sudah lebih baik. Oh, lo bismillah sama. Mana bismillah di film? Yo ni lah lah, tu bayang ni. So, fikir nama sungguh jadi half buru dengan dia. Lima orang yang beri dunia susu sendok. Wahulin Allahumma laka suntum. Obika aman tum. Lulang gua di jangka balang alek. Film tak berpare. Mam, semua orang yang kau di dalam bedung juga. Kau ni le famous. Hei, haram apa yang malaikat berpare? Kau mana tu? Haram apa tu? Amin. Tena ko se jogo mi angele ka yange dore bay mangi kasa ngeno bi di se la ndo ko te ma si fatis bete. Kokulum am si bes bi si or bi si tiabu yow tane am nga ko yena ko se do lu bala ko waxe sa kan ma si plat bi am nga ko waxe dafa si aya bi weri koor bi di nga ko fa feega jeuf ma enyo nga re nana la dadi bi jeuf ay ñoko boka fa ñoko boka na li mom gejna fe am mbiri aduna la am solo ñoko boka thank you ñu def li lekka bi sañu plat bi ci bidi wa legi ñu lu suñu yoon dama participer ci ndox bi da nga participer ci jar la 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 té ñu ngi lé wasana maye ka ya ay flasso ya mano wari abla mira sama ni ngi la lo wajé la la lo wajé ay chubé ko ya jop ngéwa wa abla la ja ay abla té fala ko wé stade ma ci plat bi fala ko wé dama ci aya bi wé record bi di ko fa fék abla na torop atma ci jaar yow sa na torop ki sa magla Lah yo bagi lah. Muy manyer ni ko mo. Non so ra. Eh, ya ngi ngi. Ay, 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 ya ngi ng